تلك آية وقرآن ربما كفروا لو ذروا تمتعوا فسوف يعلموا ما قرية إلا معلم تسبق من أمها وما يستأخر وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي ملائكة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم والصلاة والسلام في طوار في الحواني من سوات سات تضرى نعوتها ما كفاني ثم علي وصحابي صارموا وصل الخواني يا إمة الشيخ اقدري لنا بهذا المحضر ولتحتفي بنظرة تحتي لنا بسفر أما بعد ويا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي تي إسلام بوكي تي إيمان بوكي تي إحسان ñoo ngi sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu di ñaan seen ngërmande wàcc seen xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ñoo ngi nuyu suñu sëriñ alxalifa Cheikh Ahmad Tidiane ibnu Mawlana Cheikh Ibrahim di ci toftal ki nga xamante ne mooy imaamul akbar Cheikh Tidiane Alioune Cissé di ci toftal suñu porte-parole Cheikh Mahi Alioune Cissé di wax qaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun li nga xam ne dal na suñ kaw dal na ci àdduna yëpp mu nekk tiis woo xamante ni bu métti la banqaas bu mag ci diina l'islam ci tariqa Tidiane ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim ñoo ngi koy jaale xalifa bi di ko jaale imam bi di ko jaale mboole mi muqaddam mboole mi taalibe mboole mi julit foo nekk ci àdduna di ñaan yàlla dëkkale koog sëriñam ba Mawlana Cheikh Ibrahim di baayam ba waaye it di Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci suñu émission bi nga xam ne mooy diwaanu zikrullah comme niñ ko daan defee jamono bu nekk tey ñu ñëw ci suñu sëriñ ki nga xamante mooy Cheikh Abdoulaye Ndaw seet si ko këram fas yéene waxtaan ak moom ci émission bi nga xamante ne mooy diwaanu zikrullah ndax diwaanu zikr ku ko dégg xam ne tudd yàlla la kon nag dafay jaadu ñu dem ci ñi nga xamante ne ay góor yàlla lañ ñu dem seeti leen ñu waxtaanal ñu ci li nga xamante ne mooy tudd yàlla waxtaanal ñu ci yàlla waxtaanal ñu ci diine waxtaanal ñu ci li nga xamante ne mag ñi bàyyee nañ ko fii waaye it ñoo ngi ci ànd ak ki nga xam ne mooy Zeyda Aïda Mbaye nga xam ne ràññeeku na ci àdduna ci liggéeyam ci diina l'islam ci tariqa waaye ci faydu bi nga xamante ne ñëpp a ko sopp képp koo xam ne bëgg na yàlla rek dëgg-dëgg sa xol bi am na cër ci Zeyda Aïda Mbaye ñoo ngi ci ànd ak ki nga xamante ni Oustaz Aliou Ndiaye suñu soppee nekk koo xam ne it léppam diina l'islam la kon nag ñu ngi ciy ànd ak télé bu mag bi nga xam ne mooy Somo TV dañu jël rek micro bi jébal ko ki nga xam ne mooy Zeyda Aïda mu def ko comme ni mu ko daan defee bégal jaami yàlla yi buñ paree ñu door a ñëw ci kilifa gi nga xamante ni moo tax ñu ñëw fi tey pour lan mu laayee ñu biir ñaaxaan ndaw ñi ngir lan ñu xam fan lañu war a teg seen tànk ngir seen adduna jag seen ëllëg jag kon Zeyda Aïda bismillah ñu jox la micro bi rek comme ni nga ko daan defee jamono bu nekk bégal jaami yàlla yi. نوره أول الوجود وجودا فهو أهل الوصول والأمجال لم يزل نوره بعين إلهي في انتقال في الكون بعد انتقال ثم أتى لديها وتجلى نوره بعبد الإله عائقة النساء يدنوا لنه من أجل البقاء والجمال صلى الله عليه وسلم قال فالموت أولى من أرام المقال أهل الكمال صلى الله عليه وسلم أتق الله وصله بنت وهب وأني الله بذات الوصال صلى الله عليه وسلم كم أتقاب الشاعر ويحبلا برسول يعلو لأهل المال صلى الله عليه وسلم هنا في بدن أشواق قد شهري نتواعد له
وأتقى رملك شوم تدلى نور كل نجوم للمفدال صلى الله عليه وسلم ودعت في دار يوسف أو بالرنم والشعب قول جل رجال انت يا محمد نور الشمس تبسقت إن شمسا مصطفى شفاعة سلام دلالي مرحبا بربي فيه أتانا مصطفى الخلق وهو قاد مرسالي انت يا محمد جاء المرتدى بترس كئيل بعناية ربنا المتعالي صلى الله عليه وسلم وهو مقطوع سرة وهو مقطوع نندئن أكرم بزين رجال ينتي على محمد وملك الأملاكنا وجناني وبحار وبدر بلال سيدنا محمد فتبدت أنواره وأنارا وفق بسرى لأم بيال الجمال صلى الله عليه وسلم وتدعى لون ثم تولت في بسرى فالكفر بعد انسفال انت يا محمد صلى الله عليه وسلم ما شاء الله jazakallahu xayran Zeyda Aïda mu baay dëgg-dëgg xol yi tooy nañ yal na yàlla fay la yal na yàlla dëgëral la yal na yàlla sàmm la yal na yàlla aar la yal na yàlla barkeel sa mboolem yëngatu ak say mboolemi daal dëgg-dëgg xol yi tooy nañ kon nag dañuy ñëw rek jëm ci kilifa gi nga xamante ni moo waral bés bi ñu jagleel ko ko di Cheikh Abdoulaye Ndaw di jaamu Cheikh Abdou Barhama mi nga xamante ne dafa dippee boppam jaamu baay kon Cheikh Abdoulaye Ndaw micro bi mu ngi ci yow ñu leen laaj tey kan mooy Cheikh Abdoulaye Ndaw. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mboolem seen ay téléspectateurs di leen ñaanal yàlla te di ko sàkku ci ñoom itam di nuyu waa Somo TV yëpp di ko dalee ci directeur bi ba ci ki ci gën a ndaw. ñaan yàlla fépp fu ngeen bëgg seen télé bi egg fa yàlla eggali ko fa. amiin yaa rabbi. te ngeen fekkee ko te tal ko. amiin amiin. di nuyu suñu xalifa Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass ak suñu imam Cheikh Ahmad Tidiane Cissé waaye di jërëjëfal sama sëriñ Mawlaaya Cheikh Abdou Barhama. di nga tàmbalee sañ jimba foofu rek la ñuy tàmbalee. muy ginnaaw buñ jaalee suñ bopp jaale pays Mawlana Cheikh Ibrahim bi jaale tarixa Cheikh Mohamad Tidiane bi yëpp dañuy jaale tam mboolem àddina bi tey la ñuy wax dootuñ sax yem ci jullit ndax yaay Faatumata Zahra romb woon na rek jullit ñi di jëflante ak moom loolu moom leneen la kon moom lañ ñàkk bërki démb ñu ngi koy jaale umma islam bi yëpp ñaan ko yàlla mu xaaree ko aljanna ñaan yàlla bu mu ko topp benn jëf waaye lépp lu fi bàyyee ci jeexit yàlla na yàlla def bañ gis ko buñ ko gisee yàlla may ñu roy ko te buñ ko royee yàlla defal ñu ca barke kon ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm itam te di leen wax ngeen gën a góorgóorlu it ndax nekk ngeen ci yoon woo xam ne yombul waaye nag képp ko ànd ak yàlla rek yàlla moo lay garantil boppam moo lay sàmmal boppam kan mooy Cheikh Abdoulaye Ndaw nag dana yomb waaye dana jafe ndax koo xam ne ñàkk a xam sa bopp moo la boolee ki nga xam ne moo xamal àddina bi yëpp ñooy kan soo dajeek moom xam sa bopp mën naa nekk waaye itam nag xam gi ngay xam sa bopp foofu firiwul ne lu ñu mën a wax ci mbooloo la su boobaa nag danañ am ab làmmiñ ci xadratu naasut ne Abdoulaye Ndaw kenn la koo xam ne ci jaami Cheikh Ibrahim yi la bëgg a bokk waaye mi ngi ko bëgg a bokkee itam ci buntu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ci ndéggalal Mawlaaya Cheikh Abdou Barhama muy benn jaam yàlla bu xeebu ni jaamu yàlla yëpp yitteem ak bëgg-bëggam ak lépp
du kenn ku dul Mawlana Cheikh Ibrahim moom la bëgg moom la bëgg liggéeyal te moom itam la bëgg nekk di taalibeem te su fekkoon ne dañuy teg ne pour ni nekk taalibe Baay fokk nga jaay sa askan jaay sa xeet man de xawma kan waaye xam naa dinaa bokk ci taalibe mi ndax nekk taalibe Cheikh Ibrahim jaral na ma loola kon Cheikh Abdoulaye Ndaw daal benn jaam yàlla la ci jaam yàlla yi nekk fii ci cité Alioune Sow ci ndigalal sëriñ Mawlana Cheikh Abdou Barhama di tàggat ay jaami yàlla ñu ànd ak ñoom jëm ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. macha allah sëriñ bi ginnaaw bi nga présenté sa bopp wax ñi ki nga xamante ne mooy kan yaakaar naa ne leer na comme Abdou Barham rek ci li ñuy ñëw lan moo la booleeg Abdou Barham. alhamdulilah laaj nga ma laaj boo xam ne neex na ma lool li tax mu gën maa neex dama koy leeral njëkk ci bi nga sallaloo ne waxoo sax Cheikh Abdou Barhama waxoo Baye Abdou Barhama waaye dangaa ñëw ci Abdou Barhama direct te loolu mooy maqaama mi Abdou ab jaam la Barham mooy Baye comme ni ko ñii di xamee mboolem nag jaam yëpp seen jaamu mën nay nul bu dut ne jaam yi nga xam ne yàlla boole na nag Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu kon soo ne ma lu la booleeg jaamab Baay bi dama ne laaj nga ma laaj boo xam ne neex na ma bëgg a jub bëgg a xam bëgg a mel ni moom ci bëgg gim bëgg a Baay Ñas ci nangu gim nangul Baay Ñas ci jeex gim jeex ci Baay Ñas loolu mooy li ma booleeg moom fa ñu yàlla booleel nag sori na lool muy Gàmbi waaye damay tënk xisa bi comme temps bi xaju ci waaye daal diir ba ma àndeek moom muy 99 ak tey jamono bu ne maa ngi yëg ne yokkute mu ngi am ci zahir waaye nag ak ci baatin mu yar ñu nam ñu war a yare wan ñu lañ bëggoon gis muy Mawlana Cheikh Ibrahim teg ñu ci yoon wi nga xam ne ku ca jaar doo rëccu te da nga yegg muy liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Abdou Barham moomu daal bëgg Baay Ñasam mooy li nga xam ne moo ma boole ak moom ndax man bëgguma bëgg ku dut Baay Ñas te su ma gisee koo xam ne mën na maa nàmpal loola mën na maa dollu ci loola dama lay jàpp nga yow nga nekk sang bi man ma nekk sa jaam yàlla boole maa ngi moom nag nga xam ne wax dëgg yàlla bëgg Baay Ñas ci moom la em bëgg Baay Ñas boo ko xasee ba gis rek xam na mbëggeel amatul ci Baay loolu daal ci gàttal mooy li ma booleeg Cheikh Abdou Barhama ñu koy ñaanal yàlla nag fu ñu toll yàlla guddal faram te di ko defal wér ndax comme ni ko ñuy waxee rek yàggam fii njëriñ la ci ñun lool lool lool. macha allah sëriñ bi ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdoulaye Wilane comme ni mu ñu ko waxee. tuddee boppam jaama baay bi. loolu ràññeeku lool ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim maqaam boobu ñëpp nangul ko. ci ni muy tàggatee jaama yàlla yi. waaye ak suufe gi ñu gis mu suufeel boppam. te yow it dañ lay gis ci li nga xamante ne mooy ci réseaux sociaux yi. ci télé yi. ci gàmmu yi. ni léegi gisee ngi suufeele sa bopp. mu nekk lu jafe ndax dañuy gis Cheikh Abdou Barhama bu doom Cheikh Ibrahim ñëwee day wàccee boppam sumi mbaxana bi. dañuy gis tamit bu ñu demee ci gàmm yi du sol dàll. mu nekk loo xamante ni ku sa bakkan am cër ceew rek. doo ko mun. waaye ñu gis mu yar la ci yow it nga nekk ci koo xam ne it kenn nga ci roy loolu ci moom. ba ñëpp seedeel la loolu noonu mu nekk maqaamu boo xamante ni mu kawe la waaye lu jafe la. te gis nañ te it taalibe yi ñu bëri di ci roy dem nañ sax ba jamono léegi am na ñoo xam ne sax duñ taali si Abdou Barhama ñoo ngi roy loolu noonu loolu ndax yomb na pour def ko ci jaam yomb na yombul jaam bi su fekkee ne jaarale nañ ko fu ñu ko war a jaarale masalan jaam bi dafay nekk yàpp jaar fañ ko war a jaarale dafay nekk safara bi ñu koy toggee muqaddam ba ko fay jaarale dafay nekk toggukat bi yàpp nag yàgg ci taal mën na koy yàq waaye mën na koy defar su fekkee mu am ku ko taxawu te bu fekkee am na ku ko taxawu buñ ko yekkee rek ku ne dana ko mën a jëriñoo xale bu amuti bëñ màgget mu amuti bëñ kon waxatuñ ndaw loo xam ne mi ngi ci diggu dooleem taalibe bi bu fekkee jaarale nañ ko fuñ ko war a jaarale te muy ne naxuñu ko mooy lan mooy xamal ko ne ko kenn du Cheikh Ibrahim ku du Cheikh Ibrahim xamal ko ne ko pays bi nekk benn sëriñ la am mooy Mawlana Cheikh Ibrahim xamal ko ne ko loko daggee ci way njëkk ak way mujj kenn mosu fee indi lu Cheikh Ibrahim indi xamal ko ne ko Cheikh Ibrahim moo indi dëgg gi nga xam ne moom lañ doon nëbbu jaam bi bu jaaree ca loola naan ci ba mandi
heure bu fittee rek jariñ ko dina yomb kon dafay nag boobaa oo bakkan léeg-léeg nit na la tarbiya naa fekk moo gën a rey garab ga taxaw ci digg taliba la ko waral mooy deewut. boo gisee waykat ba doon wax naan kan siitul kulóos bi tarbiya waat ma bakkan du dee dafay feebar maanaam bakkan bi lu mu dee rek bu fekkee ne taxawuñ ko mooy yàpp bi nga xam ne teg nañ ko ci daal bi taxawuñ ko ci yàqu la jëm. benn ndox ma dana ñeer yàpp wa këm wa illaa danañ yàkkam di foog na ñoo la ñëw teg ko fekk ñor suba waa jëriñoo ko dafay jafe. xaal boobu yomb na ci ku mel ni Maolana Cheikh Ibrahim la tax mooy ci Cheikh Abdou Barham la tax mooy daf ko oote ba pare jiitu ca loola yaram tegginam ci lépp lu sant ñas amul góor nga amul jigéen nga moom ñoom ñëpp daf leen boole rek añ leen ca maqaama ma nga xam ne bu fa góor tolloo góor la waaye su fa jigéen tolloo itam góor la te ñoo ñëpp xam ne ne jaar nañ fa ol bëtuku nag ki leen fa jaarale di borom may gi mu nangul leen seen maqaama moom kooku su la oowee ci loola fekk ko ci dana yomb su la ci oowul sax nag da nga ko ci war a fekk ndax waaye dafa wax mu ne xuus ci kala jiite taaliba duy jóg sëriñam moo tax ñi ànd ak moom dañuy am yomb te lool ci suufe seen bopp ca loola waaye loolu santaane Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu la ruwul ëdëb bàyyi lay sant na la mboolee may yi ñi suufe la ko yàlla jagleel waaye ñi nga xam ne ñi ngi sinking linku jëmee ci kaw naan man la lay yàgg ca lam yàggoon nañ yor dana wadd ñu doon suufel seen bopp jël ko kon mu teel a moytu mokkal waxi Cheikh Ibrahim jooju noonu yàlla dimbale ko sëriñam ëpp yar ci li Cheikh Ibrahim tarbe ndax Baye moo ko seedeel bi muy taalif ruwul ëdëb nga xam ne moo ñëw ngir yar roxo yi dafa wax ne ku ko mokkul da nga xool jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ruwul ëdëb buy dox la te Cheikh Abdou Barhama doomi Cheikh Ibrahima Fall la kon noonu rek la waroon a mën a mel moo tax moom yàlla yombalal na ko loolu waaye nag comme li nga wax rek for bu jàmbee léeg-léeg sëgg dafay jafe moo tax comme yàlla tey dafa yomb goo xam ne xam ko moo gën a jafe egg ci naali tànk ndox naan comme ni ko ma Alaaji Maalik waxee woon moo tax ñu bari gëdd gën war a jox seen muqaddam joxuñ ko waaye bépp taalib bu nekk ci loola da nga xam ne yaa ngi nekk ci erreur boo xam ne boo ci jógul rek la ngay dee da nga gis ne dëgg-dëgg wàññi na la lu baree bari kon daal yomb na su fekkee ne jaam bi àgg na ci yàlla waaye itam lu jafale doon bu fekkee ne jaam bi moom ci bakkanam bi rek la yem. macha allah sëriñ bi leer na ba léegi dañuy des ak ci Cheikh Abdoulaye Wilane mi nga xamante ne jaamu Mawlana Cheikh Ibrahim la ku ko wax faydu saani Cheikh Ibrahim it ku ko wax faydu Cheikhu Tidiane ku ko wax tariqa Tidiane yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku ko wax diina l'islam kon dañuy ñëw rek ci diina l'islam comme ni yàlla waxee ne inda diina inna allahi al islam mu ne diine ci moom daal mooy l'islam ñu bëggoon nga indil ñu leeral ci lu aay jooju nga xam ne yàlla wax na ko ci alquran. waaw alhamdulilah maanaam l'islam du rek allahu akbar ak asalaamaaleykum du rek aji makka ak nata asaka du rek weeru koor loolu dafa bokk ci l'islam gën naa yaatu loolu yàlla bu waxee ne diina ci man yàlla mooy l'islam diina foofu mooy mbooleem ibaadaat boo xam ne yàlla amal na ko bépp jaamu bu yàlla amal rek loolu mooy l'islam ci yàlla l'islam nag dégg ak topp la bàyyi ña sa wax mu ne l'islam daal yàlla moo ko wàccee ci yontu bi yontu moo tracé dañ koy defee su boobaa loolu ku ca ne rek yaa ngi ca l'islam la tax ma wax la nag l'islam ëpp na julli ak koor benn baat la boo xam ne bu ko waaji waxee rek bàyyi ñas mu ne man dootum wax mukk ne yéeféer la mel nagu mooy julli la mooy ashhadu an laa ilaha illa allahu baat boobu na nga xam ne tey bu ko nit ki waxee rek jullit la moo xam mu pratiquer jullit la moo xam mu ñàkk a pratiquer jullit la waaye su ko waxee rek jullit la te nag buñ ne jullit rek l'islam dafay daal di taxaw ndax l'islam mooy li ma wax léegi ay ponk la mooy gannaaw baatu seede yi na nga taxawal julli na nga aj màkka na nga war weeru koor na nga natt azaka juróom yooyu noonu dama ko lifin rek juróom yooyu noonu bu taxawee ñu ne l'islam taxaw na te yàlla dafa wax mu ne diine ci moom mooy islam loolu nag dafay am zahir waaye itam dafay am baatin zahir bi mooy buñ ne allah ko buñ noddee waajal dem julli ci da nga wàcc zahir bi mooy boo amee alal dajale ko ba at mi dellu si nga xool la nga ca am ñu ne la da nga ci génnee asaka mooy 2 téeméer yoo am génneel juróom demet ba mu jeex soo amee alal wér nga ñu ne nga dem aji màkk weeru koor wi jot na benn yoon la ci at mi ñu ne la na nga ko woor su ko defee nag juróom yooyu noonu ni mu amee ci zahir ba ñëpp naan lii mooy l'islam
noonu itam la amee ci baatin nga xam ne ñooña nag ñoo nekk ci islam xaqiqatan ñooñe ñi nga xam ne bañ na allahu akbar sëlmaluñ te duñ mës a sëlmal diina jooju nag du diina joo xamante ne diinay tere la ndax du diina ju ñuy wala ndax diina jooju noonu benn waay la am boo xam ne moo wax niñ koy doxalee soo ko bëggee xam fokk nga dem ca waa jooja ndax diina la joo xam ne kenn du ca bokk lu na da nga xam yàlla diina jooju kenn du ca bokk ku na da nga xam yàlla waxuma ne na ñaari diina ñoo am waaye diina ji saahira ndax saahir boo gis am na baatin am na baatin bàyyi mu ne am na ba juróom-ñaari téeméeri baatin am na sax ba juróom-ñaari junni baatin kon lii nii ñu gis di charia indi ko loolu saahir la baatin ba am na baatin boobu nag waa ji ñuy wax Cheikh Ibrahim borom kaala gu rafet ji borom veer yu rafet yi borom bët yu yaatu yi borom muñ mu rafet mi borom faas yu jekk yi borom mant bu rafet bi waa ji nga xam ne ku ko gis dootoo gis keneen waa ji nga xam ne ku ko xas ba xam dootoo xam keneen boo bëggee ñànk diina jooja fan la nga foog nga dem ca moom ndax falaa aarifuuna illaa bi baabee waaqifa kenn dootut xam loolu da ngaa dem ci buntam moom waa jooju noonu kooku nag dëgg moo su ma ko waxee ne moo dimbale yàlla te ndax nag dëgg yàlla dafa soxla ndimbal moo dimbale yàlla ci jaam yi bala yàlla bëggoon ci lislaam mu am ko ca nam ko bëggee mooy jaam yi xam ne kenn nekku fi ku dul yàlla te moo tax gis nga baat bi ni ñu ko tuddee shahada mooy seede dafa doy waar ashadu maa ngi seede ana naka man laa déet dara illaahu lu yàlla buñ koy firiin bu gën a gàtt mooy ne maa ngi seede na amul kenn ku dul yàlla ñeneen ñoom danañ ci indi buur indi ci ak nguur amu ci laa ilaaha illallaah moom amul maliku amul mulku laa dafa dàq lépp luy mbindeef ëlbatiku saxal ko waaye ci maqaamu ilaahiyatu moom ba mu ko saxalee daf ko saxal ci borom bi nga xam ne fa la déparé mu yàlla Cheikh Ibrahim nag moo ñëw leer lool moo tax jullit yombul nag sama waa ji jullikat yi bari nañ lool waaye jullit ñu néew lañ ndax baat boobu boo ko xamut sa lislaam ku ko xamul sax duggoo ci diine pour nga nekk jullit foog nga ne laa ilaha illallahu te bu ne lu muy firi nga ne mooy amul benn buur déedéet yow foose nga laa ilaha illallah mooy ne dee dara lu yàlla ana yàlla nag loolu mooy problème bi buñ ko bëggee xam foog ñu dem seeti Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moo tax taalibe mi niñ mel ci diine kenn melu ko te loolu la ko firi mooy bu yàlla waxee ne inda diine inda laahil islam Cheikh Ibrahim dem ba Égypte fañ yaakaar na fa la xam-xam wulee ñaay ñu rangale ko fa maqaamam Cheikh al islam Cheikh mooy jàngalekat bi Cheikh mooy ustaas bi ci diine kon ustaas bi mooy kat mooy kii xam le diine yàlla tànn loolu Cheikh di jàngale ne mooy diinam loolu mooy faydu moo tax kon xaqiqal islam mooy nga am faydu ko amul faydu rek dese ngaa nekk ci l'islam de loolu nag moom neexutoo dégg waaye loolu mooy dëgg masha Allah sëriñ bi kàddu yi leer na xam-xam bi matale na yal na yàlla barkeel amiin ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ba ñu dégg amiin ak topp xam naa rek dañuy ñëw ci beneen question boo xamante ne bari ñuy dem di jëli ci yeneen élément bu fekkee ne dinañ ñu ko mën a may ndax comme fi nga jeexalee rek muy lan faydu pour nga mën a am diina dëgg-dëgg faa nga ñëw ci faydu te faydu Cheikh Ibrahim mooy borom faydu te gis nañ liggéeyam nu mu rëyee waaye ba léegi dañ gis Cheikh al Islam dafa nekk ci biir tariqa Tijaan waaw bëggoon nañ it tariqa boobu noonu nga xam ne ci la nekk woote li mu woote nga leeral la ñuy tuuti ci tariqa bi ndax ba léegi am na ñoo xam ne dañuy wedd tariqa ne bidaa la waaw bëggoon nañ nga indil ñu ci leeral tuuti gàtt xam-xam rëy làmmiñ képp ku ne tariqa bidaa la dangaa gàtt xam-xam te dangaa rëy làmmiñ Baay Ñas radiyallahu anhu Oustaz Baram Diop ñett ne na benn waaye laaj na ko yow sa xam-xam bi ni mu rëyee man sa téere yu bëree bëri liir naa ko waaye yow daal la yàq mooy dangaa bokk ci fi bidaa bàyyi na ko luy bidaa bu ne ko dégg naa dangaa bokk ci axlu boobu naan ay tijaan lañ dañoo jàpp yoon bàyyi na ko ñaar bu ñuy wax ci mbir déglul foofu baax ñaar bu ñuy wax ci mbir ki xam mooy wax ki xamut noppi wala ki xamut mooy wax ki xam noppi déglu li ko bàyyi wax xam nga léegi wax na waa ji ne ko yow xamuloo te wax ko directement ñaar bu ñuy wax ci mbir ki xam mooy wax ki xamut noppi wala ki xamut mooy wax ki xam noppi waaye na ko ñaar kee bu ñuy wax ci mbir ki xam mooy wax ki xamut noppi bàyyi na ko nag yow xam naa ne xamoo tariqa tijaan kon noppi nga déglu ma nga ne tariqa bidaa la waa ji ne ko tariqa kay bidaa la ndax yonent bi daal ko def xam nga problème bi nag nga baal ma dinaa ñëw foofu lii réeral axlu sunnaak yeneen axlu yëpp mooy ñoom dañoo jàpp sunnaa yonentu ci loo xamante ne
lu yonent def kese la sunna yemut foofu sunna mooy lu yonent def wala luñ def ci kanam yonent bu noppi ca bari na luñ def ci kanam yonent bu noppi ca bañ ko fay def fekku la fa bañ ko fay def fekku ma fa te lépp luñ def ci kanam yonent bu noppi rek loolu mën na loolu sunna la da nga wax ci kon tarixa amoon na ci jamono yonent ndax amoon na ci jamono yonent benn axlu bu ñu tuddee axlu sufa lañ jàppoon tarixa la mooy buñ jullee ba pare toog di def ay askar mais ñoom dañoo jàpp ne dañ tarixa rek benn luy yoon loolu mooy wax ji bu fekkee ne tarixa aw yoon la te loolu luy firi ci arab waaw yoon woowu firiwut yoon ñu tracé war ko tali war ko goudron yoon woowu jubluwaay la te yonent dikkee nañ ko du nekk tey kaaba ga nga xam ne jullit ñi foog buñ aja Makka ku fa demul sa aj wérut kaaba ga du leen nga koy ñëwee da ngay kabar jàkkaarloog man ma kabar jàkkaarloog yow xanaa foofu penk amatut fa kon yoon ya daje nañ te fu ne jógee nañ fa ngir daje foofa loolu dafay gudd sax bu ko defee bu waaj wax bu bàyyee soxla waa ji déglu bàyyi na ko yow nga naan tarixa bi daal la mu ne ko waaw mu ne ko lu yàlla wax ci seytaane mu ne yàlla kee dafa wax ne lu yàlla wax ci yéene mu ne ko yàlla kee dee na yéene jullit moo gën a jot jëfam bàyyi na ko suñ tarixa bii nag duñ ko wér de mukk te yéene wuñ mu ne ko lu ñu yàlla wax ci seytaane mu ne yàlla kee ma wax nañ musu ci seytaane la bàyyi na ko duñ koy bustoo mu ne a'uuzu billahi mina seytaani rajim bàyyi na ko loolu lañ koy ubbee mu ne ko lu yàlla wax ci faatihatul kitab mu ne ko yàlla nee na buñ jullee woon kaamil bi yëpp ba mu jeex te amul faatee julli gi te benn faatee mën nay julli bàyyi na ko danañ ko def benn yoon mu ne ko lan la yàlla wax ci ku ko tooñ mu ne mooy nañ ko jéggalu bàyyi na ko ban baat la ñuy jéggaloo yàlla mu ne ko astaghfirullah bàyyi na ko dañ ci def téeméeri yoon waa ji commencé ñàkk xam naa mu ne ko lan la yàlla wax ci julli ci yontu bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku julli ci moom benn yoon waa ji moo ko nettali waa ji na ko yontu bi wax na ne ku julli ci moom benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon ku julli demit ba ku julli ci moom junni sa mbagg ak mbaggam ba buntu àjjana bàyyi na ko dañ ci def téeméer suba def ci téeméer ngoon def ci juróom fukk bu timis passé dégg nga wax ci mu ne ko lan la yàlla wax ci laa ilaha illallahu mu ne yàlla kay wax na yónn bi sax wax na ne moom ak yónent yi ko jiitu woon yàlla mosu leen la yónnee kalima bu amee doole di laa ilaha illallahu ndax yónent bi dama sax bu wax ne buñ jëloon àddina ak li ci biiram teg ko ci plateau jël laa ilaha illallah teg ko ci plateau laa ilaha illallah dina daaneel loolu noonu ma ne ko nag lañ koy tëjee mooy laaj yàlla wax ne inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi lii wax ma ci ci bidaa waaye lu ko lii kay amut bidaa bàyyi na ko lii da mooy tarixa tijaan mu ne fa la waaye tal la ay loxom mu jox ko tarixa kon bari na lu nit di weddi fekkee yow da nga ko xamut dëgg la tarixa tijaan bu fekkee bidaa la yow nee nga alquran bidaa la nee nga sunna yonent bi bidaa la sallallahu alayhi wasallam képp ku ne tarixa bidaa la rek man nag tarixa bi ma ne laa xam muy tarixa tijaan ku ne bidaa la nee nga alquran bidaa la parce que li ñu fa alquran la nee nga sunna yonent bi bidaa la ndax yonent bi daana def lu mel ni yonent bi daana jéggalu boromam daal la julli ci yonent daal na wax laa ilaaha illallaah te sunna mooy li yonent def te yii yonent daal na ko def kon moo tax man la ku ne tarixa bi daal la rek yow moom da ngaa amul xam-xam ba pare rëy làmmiñ lii mooy tarixa tijaan macha allah wir la wuñ leneen lii nag jërëjëf macha allah sëriñ bi leer na xam naa dañuy dem rek jël suñu yenn élément fee ci télé bi nga xam ne mooy Sumone TV demal ñi ci élément yi nga xamante ne ñoom la ñu war a am foofu noonu ñëwaat ci plateau bi continuer suñu émission bi incha allah. تلك آية وقرآن ربما كفروا لو ذروا تمتعوا فسوف يعلموا ما قرية إلا معلم تسبق من أمها وما يستأخر وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي ملائكة